تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتهم والأمر غير مريد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدلنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ñu dellu si waat ci darsu yi ci lettre Baye Niass yi. indi benn lettre boo xam ne Baye Niass dafa dénkaane mbokki taalib yi yëpp niñ koy jàng ci bés bi ay bu dee benn yoon bu ko defee ndénkaane yi ci nekk mooy nasaaix yi ñu mën koo fàttaliku. lettre boobu liñ indi pour jàngale ko. Baye Niass neex ne bismillahi arrahmani irrahim. ñaa ngi tudd yàlla mi nga xam ne mooy yërëm ñëpp ci àdduna. arrahim di yërëm ko ko neex ci àllaaxira. almuntaqimu moom mi nga xam ne mooy aji fayu ji. yàlla sax du fayantu parce que ku fayu mooy ku manki, waaye moom mooy fay képp ku def lu baax, di maandu itamit ci képp koo xam ne dafa def lu bon bàyyi ko ay jëfam mu dellu si waat ci moom, parce que ku def benn mu fay la fukk, ku def benn bu baax mu fay la fukk, ku def benn bu bon mu delloo la li nga defoon. kon yàlla fayul kenn lu bon. ku def benn bu bon rek yaay gis sa bu bon, ku def benn bu baax nag moom daan la ko multiplier fukk ci mbaaxam. al muntaqimu al azizu mooy ki nga xam ne mooy ku not ci nguuram la. al jabbaaru mooy ki nga xam ne jabbaar la, maanaam ku ngënk la, ku dëgër la. al mutakabbiru mooy ki nga xam ne dafa rëy tey rëylu, parce que moom rëylu. mu ne wasalaamaani maa ngi julli di salmal ala rasuli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne as-sayyidu sang la ca mbindeef yi, waaye al abdu jaam la ca yàlla. al qaa'il moom mi nga xam moom moo wax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaa Fatima bintu muhammadin laa ugnika min allahi shay'an. yow Fatima yow mi nga xam ne sama doom nga, laa ugni anka min allahi shay'an, duma la jëriñ dara ci yàlla soo fekkee ne defuloo ndigal yi bàyyi tere yi. amma baad, gannaaw lii yëpp, ahmaduhu Baye Niass nee na maa ngi sant yàlla bi maa yaliqu ci li nga xam ne moom moo jaadu ci moom, di ko sant ci cant gi nga xam ne moom moo yàlla si moom. fa yasilu maa ngi jokkale salaami sama nuyoo ilaa waladina ci jëmee ko ci sama doom jooju nga xam ne ma ngi tudd Ahmadou Thiam wa Malick Sow wa ila kulli man yaqifu alayhi, ak képp koo xam ne taxaw na alayhi ci ñoom. maanaam ci lettre bi rek war ko dégg rek maa ngi lay jox lettre bi maanaam alayhi ci moom. mimman yadda'i al intisaabu ilayna, mimman ci képp ka nga xam ne yadda'i dafay woote al intisaabu ak askano ilayna ci ñun. kon lettre bi Malick Sow la ko bind ak Ahmadou Thiam, waaye wax na képp ku taxaw ci lettre bi rek koo xam ne dafay def intisaab mooy dafay askanoo ci ñun rek lettre bi bokk nga ci lettre bi. mujibu al i'lam, Baye Niass nee na commencé lettre bi ni isnaani laysa minni wala min at-tariqi fi shay'in. mu ni ñaari nit ngi nii, laysa minni ñaar ñooñu bokkun ci man, wala min at-tariqi te bokkun ci tariqa bi fi shay'in ci menn mbir. seen yëngatu benn bokkul ci tariqa bi. ñu ne ko kan la, ñaar ñooñu ñan la? mu ne majzubun koo xam ne dafa am jazbu, lam yasluk te soobuhut, wa salikun ak koo xam ne dafa soobu ci yoonu yàlla di góorgóorlu te lam yajzub te amul jazbu. in baqiya ñoom ñaar su fekkee dañoo des ala xaalihima ci seen xaal ñoom ñaar, waqafa ñu taxaw ala sayrihima ci seen sayru. mu ne majzub boo xam ne dafa dem ba àgg ci yàlla rek soobu waatut, maanaam soobuwul ci jaamu yàlla, mu bàyyi lépp ni moom xàgg na ci yàlla, doyloo na yàlla, doyloo na jaamu yàlla, doyloo na julli, doyloo na woor, doyloo na azaka, doyloo na dem makk. moom daal lim xam doy na ko, mu bàyyi yooyu yëpp. Baye Niass nee na kooku bokk ci man. mu ne ak saalik boo xam ne
sakkuwul ak am jës bu mooy dafa doyloo julli doyloo woor kese doyloo dem Makka doyloo joxe asaka rek te sakkuwul jege yàlla bàyyi gis neen kooku it bokkul ci man fu mu mën a bokk ay moom bokkul ci man ñoom ñaar bu fekkee dañoo des ci seeni xaal soppiwun seeni xaal ñu taxawal seen sayru yem ci loolu rek bàyyi gis neen bokkul ci man wa inni naka man sha'ni kama alimtum waaye nii nekk man sha'ni sama mbir man bàyyi kama alimtum comme ni ngeen ko xamee waaw man araada an yakuna ma'i man araada képp koo xam ne bëgg na namm na an yakuna mu nekk ma'i di ànd ak man fii xaali ci sama xaal fal yasluk na soobu tariqi ci sama yoon fil aqwali ci ay waxam wal afaali ak ay jëfam bimtisaalil awamiri ci mu temb ci ndigal yi wajtinaabi nawaahi mu moytu tere yi fi zahiri ci biit wal baatini ak ci biir bitti maanaam fi zahiri ci bitti wal baatini ak ci biir wa taattushi ak muy marmarlu ci yàlla wa tashawuqi ak muy sopplu ila wusuli jëm ci maanaam ila wusuli ila mardatillahi maanaam muy jëm ci ngërëmal yàlla wa rasulihi ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nee na sama mbir daal maam ni ngeen ko xamee daal képp koo xam ne maanaam leer na nañ comme ni ngeen ko xamee rek sama mbir lëndëmut moo tax waliyu dëgg-dëgg mbiram day leer yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne diina ji bay naa ko mu leer nañ waaw maanaam bay naa diina ji mu weex tàll mu leer nañ waaw layliha ka nahaariha bëccëg bi comme guddi gi dafa leer dara amul la ci lëndëm waliyu yi tamit foofu lay taxaw waliyu ay mbiram yëpp day leer tegu fi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tegoon mbiram loolu la Baay Ñas wax mu ne sama mbir comme ni ngeen ko xamee rek képp ku bëgg ànd ak man da ngay sóobu ci yoon yu ma sóobu ci wax ak jëf ci yoon loolu nag du lu dul imtisaalu awamiri wajtinaabi nawaahi topp ndigal yi bay tere yi waaye nag doo yem ci loolu rek da ngay am tashawuq da ngay marmarlu ak di sopplu jëm ci jokku jëm ci yàlla wa rasuli ak yonent bi mu ne amma man ñeenti si bu ndaal ki nga xam ne nag man ñeenti si bu ilay naa ki nga xam ne dafay askanoo ci ñun wa yartaki bu muy toggoo shay'an ci ay mbir minal muxaalafaat yoo xam dafay wutee al shariati ci sharia bi al mutahar ci sharia bi nga xam ne sharia bu tedd la al sharif boo xam ne bu sedd la sax te mutahara mooy bu laab la al sharif bu sell biqtihaamil muharramaati ci xotti yu xaraam yi muy dugg ci yu xaraam yi wa tarkil ma'muraati muy bay yin tere maa ngi nee na fa ashhidullaha maa ngi seedaloo yàlla waaye nag wa ashhidukum maa ngi leen di seedaloo andi nag man bari'un aji dañ la min hu ci moom mu ne képp koo xam da ngay def intisaab da ngay askano ci ñun ngay def loo xam ne dafa wuuteeg sharia bu set bu laab bi ci xotti xorma yi maanaam ci xotti yu xaraam yi bàyyi tamit yin digle ne maa ngi seedaloo yàlla ne dañ naa ci moom maa ngi leen di seedaloo man baa ngi tamit ne dañ naa ci kooku waaw allahumma yow yàlla inni nag man bari'un aji dañ laa tawkiid la jumla ju mujj ji dafay gën a feddal li mu wax mu ne allahumma yow yàlla inni nag man bari'un maa ngi dañ ilayka jëm ci yow mimma sanaa haa'ulaa'i ci loolu nga xam ne gaa yooyu ñoo ngi koy def man dañ naa ci bokkuma ci kon li Baay Ñas wax dafa leer képp koo xam ne yaa ngi def lu bokkut ak li yonent bi indi woon Baay Ñas nee na dañ naa ci yow maanaam maa ngi seedloo yàlla loolu te maa ngi seedloo mbindeef yëpp ne kooku dañ naa ci moom mu teg ci ne fa mu indi ay alquran mu ne fal yaxzari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim mu ne fal yaxzari na moytu alladina gaa yi nga xam ne yuxaalifuuna dañuy wuteeg an amrihi ci ndigalal yàlla ci mbir yàlla yi lan na nañ moytu an tusibahum fitna nañ moytu musiba jot leen ci loolu aw yusibahum adabun alim wala maanaam dale leen jot ci loolu ci wute googu ñu wuteeg yàlla ak yonent bi mbugal mu métti dal leen ci mu ne kon nag wa tuub leen yéen ñëpp képp koo xam da nga naan def lu wuteeg sharia wala loo xam dafa wuteeg li Baay Ñas indi wa tuub leen ilallahi jëm ci yàlla jamian yéen ñëpp ayyuhal muminuuna yéen ñi nga xam da ngeen a gëm yàlla yi nag waxu alquran la mu indi ko ci lettre bi tamit mu ne wa ma qultum li nga xam ne wax ngeen ko yéen min anna muridiya naka sama taalibi wi'aun ndab la loo xam ne mumtali un dafa fees del min asraril hadarati salaasa
ci secret yi nga xam ne dafa nekk ci xadaratu salaasa bàyyi ngis neen loolu ngeen wax noonu fa naam dëgg la yéen a wax ne sama taalibi fees na del ci maanaam ndab la loo xam ne dafa fees ci asraarul xadaraat ñetti xadara yi bu ñu waxee ñetti xadara yi nag yàlla génn na ci parce que yàlla xadara tënk ko ñetti xadara yi maanaam mooy ñetti xaqaayiq yi rek bu la neexee ku ci fees del ak seeni secret loolu ngeen wax baa ngi nee na fa naam loolu dëgg la waaye nag walakin li fi nekk ayna muridi minkum kan mooy sama taalibi ci yéen kan moo fees ci ñetti xaqaayiq yooyu kan la ayna muridi minkum sama taalibi day fa huwa moom awazu moo gën a jafe lool awazu moo gën a jafe afaala tafdil la ko tëdd min kibritul ahmar moo gën a jafe sax kibritul ahmar hendakum ci yéen kibritul ahmar nag lu jafe la sama baa ngi nee na sama taalibe ko gën a jafe sax in kaana al amru kama wasaftum in kaana dem nekk na al amru mbir mi kama wasaftum comme ngeen ko mellee parce que xadaraatu salaas yëpp nga xam ko xam seeni asraar loolu dur ko nekkaa koy xam nangoo koo jëfee suubu ci ba jeex tak mel ni nga war a mel xadara ba nekk feeñ ci yow loolu maanaam baa ngi nee na duut la yomba waaw moo gën a jafe kibritul ahmar in kaana al amru kama wasaftum mu teg ci ne wa yuusiku maanaam wa yuusiku ragaleef na leen wala maanaam ragaleef na an arfa su ma jubul mafhum mabniyul majhul liñ ko tëgg an arfa ba dalli ba ma yëkkati al izna ay ndigal an kulli muqaddamin ci bépp muqaddam boo xam ne yaqtaximu bi xadratihi dafay xotti ci biir xadaraam al muharramaat yu xaraam yi walam yaqif bi ma wajaba alayhi walam yaqif te taxawu tem bi ma ci la nga xam ne wajaba alayhi war na ci moom ma ne ragal naa maa ngi leen di moytu ndikuloo ne bés ñëw ma dal yëkkati ndigal ci bépp muqaddam boo xam ne dafay nekk ci xadaram di xotti xormay di xotti ci biir xadaram di dugg ci yu xaraam yi ci mbooloo xam maa ngi leen di moytu ndikuloo ne bés mën naa ñëw ñu yëkkati ndigalam ba dootu amati ndigal waaw te tamit walam yaqif bi ma wajabaal te tax wut ci li ko war maanaam dafay xotti xormay sariya di wala muy xotti dugg ci bakkaar yi pare te taxawee wut li mu war a def baa ngi neen bés kooku mën naa ñëw rek yëkkati ndigalam dootu amati ndigal fa in ajaza yuhaajiru ila allahi wa rasulihi wa ilayna koo xam ne dem nga ba lot ci jëfee ndigal yi bàyyi tere yi mënatuloo ko ngir baneexu bakkan yi songa na la ngir mbiru àdduna yi songa na la ngir kiiraay dugg na la maanaam mu ne kooku noonu dem na ba lot yuhaajiru na gàddaay ilallahi jëm ci yàlla wa rasulihi ak yonent bi wa ilayna ak ñun kooku li ko mën a musal mooy mu bàyyi lépp bàyyi bakkan bàyyi àdduna gàddaay jëm ci yàlla jëm ci yonent bi wa ilayna ak ci ñun parce que ñun ñoo koy tegtalaat yonent bi ñoo koy tegtalaat yàlla mu ne loolu koo xam dem nga ba lot na nga def loolu def ar rujuu ilallahi wa ilayna wa ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam fa mujibu fa wallahi ma awqafa sayru ulaayika xata rajau ila taannusi maanaam ila taannusi mu ne fa wallahi du taxaw wa wallahi maa ngi gën ci yàlla maa awqafa sayru ulaayika du taxaw mukk sayru ulaayika ci ñooñu seen sayru xata rajau ila taannusi lu dul dañoo ñëw ci wettalikoonte ak ñun ila taannusi bil xawaadisi ci ay waxtaan ñu leen di waxtaanal di leen delloo ci li nga xam ne moom mooy ak njub waaw illa tul adim ci maanaam ci seen tiirub jamono abinaa ci ñun baa ngi teg ci nag ne dellu si ci ñun am solo goo xam ne fa man xadara maana képp koo xam ne yaa ngi teew fi ñun fi kasirin min al awqaati ci lu bëri ci say waxtu waaw loolu dana la yóbbee sax ba nga xam ne yan sa taama shahawaati mën na laa yóbbee ba nga dem ba nga xam ne da ngay fàtte sax taxama shahawaati mu tudd bànneexu caf kay bànneex yi sax da ngay dem ba di ko fàttee bànneex yi sax da ngay dem ba di ko fàttee baa ngi teg indi ay misaal mën ne fa inna huna shubaanan saxiiran xam na sawu taama shahawaati mu ne xam na fi ñun sax ñoo xam ne ay xale liñ yu ndaw ñoo xam ne ñu ngi toll ci bànneexu bakkan waaye taqoo giñ mi taqoo dem na ba yóbboo leen ñu fàttee sax bànneexu bakkan yi fàttee ko ngir taqoo giñ taqoo ci ñun ak ñu yóbbu leen ci yàlla ak yonent bi waaw xataa inna minhum xam na si ñoom ñoo xam ne sax man yan sa zawjuhu am na ñoo xam ne sax fàttee nañ seeni soxna wala yatiha
te duñ dikkee seeni soxla illa bi iznin lu dul ñu leen ko ci ndigal wala ikrah ak forcé leen ngir li nga xam ne ñu ngi toqoog ñun maa ngi gis ne loolu tax ma ne sama taalibi jafe na hakaza talamisi kii mooy sama taalibi wal xayru la ku dul kii nag doo sama taalibi kon nga dégg ne baa ngi gis moom li mu indi du bànneexu bakkan baa ngi gis li mu indi du jeex ci ay shahawaat ak kii kon baa ngi gis li mu indi mooy jeex ci yàlla jeex ci yonent bi ak jeex ci xadraam bu ko defee nga xam ne dana la mën a delloo ci yàlla fala budda mu tekki ne fala budda min ar-ruju'i ila allahi bi tawba fala budda du mën a ñàkk mukk ci taalibi bi min ar-ruju'i ci dellu ila allahi jëm ci yàlla bi tawbati ci tuub kon du mën a ñàkk mukk taalibi bi dellu ci yàlla ci tuub bu tuubee ba pare wal imtisaal ak mu tembu def taxaw tem ci li yàlla digale wàcc naab ak mu moytu bàyyi li nga xam ne moom la yàlla tere mu teg ci tamit wa zuhdu ak dëddu aduna waaw maanaam dëddu li nga xam ni aduna la wal wara ak sàmmonte wa taallumi ak sakku xam-xam mooy jàng wallahu yàlla taala maanaam mi nga xam ne kawe na xaala wax na sax lay wax taala yàlla mu kawe mi li waliyil awliyaa yi ci ki nga xam ne moom mooy waliyul awliyaa yi kilifa yëpp mooy seen kilifa mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxale wa qul rabbi zidni ilman yow yàlla dolli ma xam-xam yàlla ma wax yonent bi waxal yow yàlla dolli ma xam-xam kon ku nekk rek war naa mën a sakku xam-xam parce que tamit yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam sakku na xam-xam ci yàlla kon lettre bi muy gudd ñu xaaj ko ci digg bi wena ñoo ne incha allahu taala ñu mottali ko lu ci jub ci yàlla la ci dëng ci ñun la wasalaamaaleykum